waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn muy numéro 271 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ci ay xaritam ñi ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko bi yërmande jotoon cee def ay bind yooyu nag mënoon naa gën a gudd waaye loolu buñ ko toppee nañ ko bëggee ci laal ci jikko bu ci ne xañ na dana gàllankooru moo tax jikko bu ne dañ ciy jël ay dars ay bind daa di koy tëj daa di dem ci beneen jikko ñu ñëw kon ci beneen jikko bu bees muy jikko jéggale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko bi daa bokkoon ci ay jikkoom muy doon koo xam ne dafay jéggale ginnaaw bu ak tooñ amee nit tooñ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon ku bari lu muy jéggale jikko bii nag buñ ko waxee nekkul ne pour mu mën a nekk ci yow mooy tooñ gu ñëw rek da nga ko war a jéggale déedéet ndax tooñ yi léeg-léeg xikma du doon jéggale ko waaye léeg-léeg moom day laaj fayu ndax kat am na tooñ yoo xam ne boo ko jéggalee bàyyi noonu mu jàll la cay toppaat ci yeneeni tooñ day metti day laaj yenn tooñ yi nga taxawaay boo xam ne pour mu mën a arrêter bu ko defee nag la aju nag ci àqee ci àllaaxira moom mën ngaa jéggale waaye ki def yenn yi moom fii doo ko bàyyi noonu mu jàll kon jikko bii pour ñu mën koo dégg mooy dafay am place léeg-léeg nga def ko waaye nag foo xam ne nag moom fayu moom rek a fa jaadu nga def fa fayu looloo tax di dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee danañ ko seet buñ defee ay bind ci jéggale bu kenn déggalee moom kon ku ko masaan tooñ rek noonu rek day jéggale baale naa xakay am na ñoo xam ne nag jéggalu leen woon moom daf leen a tegoon ci yoon loolu nag dafa am xeetu jikko yoo xam ne moom nit ki da koo war a mel toujours
mu doon lu baax waaye am na xeetu jikko yoo xam ne dafa am ay palaasam boo ko defee fudul palaasam rek mën na laa gaañ yooyu jikko bokk na ci jikko bi muy jéggale dafa am place boo ko wàccee fudul palaasam nag mën naa indi meneen mbir loolu mën nañ la ci jox ay misaal rek balaa ñooy jàll ab sàcc ñëw sàcc la nga jàpp sàcc ba xam nga kooku yow la sàcc jàpp nga ko bu la neexoon nga jéggal ko ne ko demal may ko sax bagage ya waaye na nga yëg ne nag foofu mën naa doon palaasu jéggale waaye mën naa bañ a doon palaasu jéggale kañ lay doon palaasu jéggale mooy nga xam ne kii kat masalan xool nga xaalam daal ba xam ne daal sàcc gi mën naa am du jikkoom ay xat-xat rek ko ci dugal wala problème la daal wala yu mel noonu nga jéggal ko mu dem suturaal ko waaye nga fekk koo xam ne moom sàcc doo ngay méccaam yàgg naa sàcc nit ñi it mu sàcc la nga jàpp ko ba pare ne ko demal kooku li muy firi mooy yow gën nga koo encouragé ci sàcc bu ëllëgee day sàccaat bu ëllëgee day sàccaat boobaa moom foofa bu du woon place jéggale waaye place tegoon ko ci yoon la ba mu xam ne kat li muy def kat mi ngi lor société bi ba bu ëllëgee mu mën koo bàyyi niki noonu yeneen misaal yu bari yuñ ci mën a joxe kon mbir mi boo ko defee palaasam daal day baax waaye nag boo ko deful palaasam ak yàqute mën na faa ñëw kon yi bokkul ci jikko yi nga xam ne maanaam dañ naan la toujours rek nga koy def waaye léeg-léeg la ak fi lu ci nekk place bu ne ak la fa jaadu loolu nag léeg-léeg xel moo la koy jox jikko la boo xam ne nag borom bi tabaaraka wa taala moom noonu la mel moom borom bi day jéggale moo tax waxe na ko ci ay aaya yu bare bari ne inna allaha kaana afuwan ghafuran yàlla day kuy baale la kuy jéggale la waxaat ci beneen aaya ne wa kaana allahu afuwan ghafuran waxaat ci beneen aaya ne fa inna allaha kaana afuwan qadiran waxaat ci beneen aaya ne wa inna allaha la afuwun ghafurun maam aaya yooyu sax boo ko dee topp day bari yi yàlla di wax ne moom kuy jéggale la kuy baale la jéggaleeg borom bi tabaaraka wa taala akuk baaleem sax moom dafa àgg foo xam ne moom borom bi rek moo ci mën a àgg foofa keneen mënu fa àgg loolu tax abu musa al ashari radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn koo xam ne moo gën a mën a muñ ci lor joo xam ne mi ngi koy dégg ci yàlla ndax kat moom dañ koy askanale doom ba pare mu di leen aafiyaal mooy di leen wéral ak di leen wërsëgal tooñu ne ko yow borom bi da ngaa am doom mooy li chrétiens yi def ne ko yàlla da nga am doom borom bi mi ngi leen di dégg waaye ba pare alagu leen waaye mu continuer sax lam leen daan jox ci xéewal dëggu ca dara di leen ko continuer jox ndiki noonu tey léeg-léeg nga gis ñiy bokkaale di wax jëme ci borom bi wax ju ñaaw joo xam ne na mel yow ma ko dégg te doon jullit daanaka ma am sa bis booba yëpp a yàqu ndax metti ak doy waar ak jéem a suufeel borom bi di yëkkati am mbindeef ci kawam borom ba mi ngi leen di dégg ci jamono bañ koy wax man leen a alak ci saasi waaye du ko def du tax sax mu yëkkati benn wërsëg ci wërsëg yi mu leen daan wërsëgal da leen continuer rek di leen jox muy lekk di naan di kii kooku ci mën a muñ ak borom bi la ak mën a jéggaleem ñe bu ko neexoon day ku def dara ca saasa rek nga daal di jot sa mbugal waaye moom mbiram demewul noonu moom mbiram ndànk-ndànk tekkiwul ne nag moom kon borom bi day jéggale rek kon daal lu waay neex def dara du la ca fekk mooy liñ doon wax ci jikko bii moom borom bi day jéggale de waaye nag ko tar mbugal la moo tax mu ne ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab maanaam day jéggale bàkkaar waaye ku tar mbugal la wanne la nag njéggalam gi moom borom bi yaatu na de waaye nag yi mi aay day ku ko dul bàyyi am mbugalam tar na te boo demee ba dugg ca boobaa da nga xam ne dara jëru ko jikko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee ràññ ko woon lool ci mën a fayu ñu tooñ ko mu mën a fayu waaye mu bañ a fayu loola nag borom bi tabaaraka wa taala ci boppam
moo ko ca njëkk a formé digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel noona daal cay formé saxaaba ya moo tax borom bi tabaraka wa taala naan ko fasfahi safha al jamil inna rabbaka huwa al xallaaqul alim nee na ko del baale bu rafet mooy baale boo xam ne du ànd ak mer du ànd ak ay xas wala ay wax wala dara da ngay baale bàyyi nee na ko del def loolu daal di koy waxaat ne ko fasfah anhum wa qul salaam dee leen baal maanaam bu leen di toppanteeg ñoom di leen baal nee leen rek salaam mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen kon yi ñu lay def ci ay mbir yoo xam ne yu lay metti la wala yu mel noonu bul nekk di toppanteeg ñoom daal di koy waxaat ne ko wala tazaalu tattali'u ala xaa'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbul muhsinin nee na ko doo dañ mukk di gis ay wor yuñ lay wor ñooñu mooy yahud yi nekkoon Madina waaye daal di leen baal rek fa'fu anhum di leen baal di leen jéggal rek yàlla day dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom dañuy rafetal mooy ñi nga xam ne nit day ñaawal jëme ci ñoom ñuy rafetal jëme ca kooka looloo tax sax saxaaba yi ñenn ci ñoom borom bi tabaraka wa taala yedd leen ci ku leen tooñoon baaluñ ko mu ne leen wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurun rahim nee na dee leen baale tey jéggale tey baale xanaa bëggu leen yàlla jéggal leen yàlla di kii mooy kiy jéggale mooy kiy yërëme te loolu mi ngi amoon ci ab saxaaba boo xam ne dafa waxoon ci problème yaay Aïcha ci tuuma ji nga xam ne moom lañ tuumaaloon yaay Aïcha am ca ku ca waxoon te fekk moom moomu ci wax ki koy dundal mooy Abu Bakar mu bañ koo dundalati bëgg koo bàyyi noona yàlla daal di wan jullit ñi niñ war a def moo di ne ñeen ñaawal jëme ci ñoom buñ leen daal di fay ñaawal ga waaye nañ leen jéggal wal yaafu wal yasfahu jéggal googu borom bi mu ko diglee it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee wane ay ngëneelam wax ne ma naqasat sadaqatun min maal wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza nee na sarxe day du wàññi mukk alal li nga sarxe dëgg la boo ko dee xool day mel ne da ngaa génnee ci sa alal mu dem waaye sa alal demul parce que yàlla dala koy barkeelal te dala koy wuutalal te nee na yàlla day dolliwul ab jaam ci ak njéggal gum jéggale lu dul ak teddaange kon boo jéggalee yàlla daf la cay dolli teraanga ci jéggale googee ngay jéggale loolu nag moo doonoon dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jéggale ak baale looloo tax yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dóor dara ci loxoom musta dóor jigéen musta dóor it ku koy liggéeyal ci këram nee na daal musta dóor lu dul ci buy jihaad ci yoonu yàlla te nee na kenn mësu koo def dara muy fayu lu dul koo xam ne dafa xotti ormay borom bi tabaraka wa taala boobaa moom mu fayul borom bi tabaraka wa taala hadis boobu mi ngi ci saxih muslim kon lépp loo xam ne daal nit mas na ko ci tooñ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam ne mbiri boppam la moom da lay baal waaye nag bu dee nag loo xam ne moom ci mbiri yu aju ci ak yàlla ak ormay yàlla ku ko xotti kooka nag moom da nga ko gis moom loolu moom du ca masla maanaam mbir yi ñaari façon la loo xam ne sa àq la sa àqi bopp kooku bu la neexee nga sëgg ko mu jàll ki nga xam ne masalan da laa romb xas la kooku yow la xas bu la neexee nga baal ko sëgg ko mu jàll wala mu saaga la sax mbaa mu tuumaal la waaye nag ni ki nga xam ne dafa romb alquranul karim di ko sabote alquran wala muy wax jëmee ci alquran wala muy wax jëmee ci yàlla
booba nag doo fa nekk naan dañ koy baal ñu mel noonu moom foofam baale du palaasam. moo tax yonent bi saa sallam buñ daan xotti ormay borom bi moom day mer te ka xotti ormay borom bi bu moytuwul dutu ko dolli amma ki nga xam ne moom ormaam la xotti moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci ay wax moo xam yu mel noona kooku moom da koy baal. loola sax danañ ci jël ay misaal yu baree bari yoo xam ne day leeral loola. bokk na ci misaal yooya Jaabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma dafa wax ne dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab guerre. nee na bi ñuy wàññiku waxtu Qaylula daal leen i dab fekk ñi ngi ci aw xur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc nit ñi daal di tasaaroo di keru ci garab yi ku ne jël ak garab di fa keru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ci ron ak garab pour keroo fa bi mu wàccee ci ron garab ga mu wékk jaaseem daal di ñoom ñëpp ñu daal di nelaw Jaabir ne ñu daal di nelaw. nee na bi ñu nelaw jékki-jékki rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu woo ñu daal di gis benn kaw bu nekk ci wetam biñ agsee mu ne leen waa jii day dafa jël sama jaasi ji nga xam dafa jël jaaseem ji mooy ji mu wékkoon daal di koy bocc te fekk maa ngi nelaw ma yeewu fekk mi ngi ko bocc taxaw tiim ma maanaam pour mel ne ku ma jekku daan ne bi mu defee loolu dane ma kan moo ma mën a aar ci yow ma ne ko yàlla ñetti yoon. Jaabir mi nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbugalu ko waaye daf ko bàyyi mu toog. kon gis nga ke jekku na ba jël jaasi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tiim ko ne ko kan moo ma mën a aar ci yow yonent bi ne ko yàlla ko aar mënu ca dara waa ji mënulul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo na nit ñi wax leen ko waaye taxul mu mbugal waa ji wala mu jàppee ko waaye da ko bàyyi mu toog ci biir mbooloo mi. loolu defe naa nag suñu président yii wala suñu kilifa yii képp ku leen ko defoon keroog moom boo moytuwul sa dund foofu la yem waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii nit def na ko te taxul mu def dara da koo bàyyi rek mu dem yoonam. kon dafa mel ne waxtu wi jeex na insha allah buñ ñëwaatee àggale subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا